Guelongal TV. ñi nga xam ne ñoo féete ca daara ja doon ay ndongo doon jàngalekati alquran ñu bari ci ñoom gannaaw yàlla lañu yaakaaroon mooy génn wuti lu ñu mën a dundee jamono jiinu toll nag kër yu ci bari tëj nañ seeni bunt génn yombatul mu am jafe-jafe lool ci yenn daara yi ngalawaay bu leen kenn fàtte. ci jamono jii nii tembe ndongo daara yi sonn nañ lool feebar bii am ci réew mi tax na ñoom ndongo daara yi sonn nañ ci jamono yi ngir am lu ñu dundee ci loolu nag ñun waa Guelongal TV ñu jug ànd ko ak kuréel bii di ànd jàppale ndongo daara yi te Serigne Khadim Mbacke Basma la jiite ko ci loolee nag ñun waa Guelongal TV ñuy sàkku mboolem ku ñuy teewlu ñu soxla nombre bu toll ci 200 personnes kenn ku nekk ci ñoom joxe 1000 francs ba lu waay man bu ko defee loolu dana toll ci 200 000 francs CFA ngir ñu mën koo jëndee mboolem loo xam ni ndongo daara yi danañ ko yittewoo ci jamono jii nii tembe ngir mën cee dund képp ku ci bëgg a barkeelu nag mën nga ko yónnee ci numéro Orange Money bii di accès ci écran bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi lii ab waay la woon bu tudd Saabitu ibnu Nu'maan nekkoon koo xam ne dalaa jàng xam-xam waaye nekkoon koo xam ne itam ku ñàkk la jàng xam-xam rek ma nekkoon yitteem benn bis mu nekk ab këram xiif xaw koo rey mu xiif lool amul lenn lu mu lekk mu génn pour ngir di wër loo xam ne dana ko jëfandikoo am doxee ba yàgg mu gis benn tool bu mag benn toolu pom mu xool ca banqaas yëpp am ay pom mu xalaat ni teemaay jëfandikoo ci pom yi mu daal dem téye benn pom ca pom yooyee di xalaat ndax da ko war a lekk wala déet ndax xiif xaw na ko sonal lool ba yàgg mu witt pom be daal di lekk genn wàll ga ba mu lekk genn wàllu pom ba noppi fekk am na jenn dex bi nekk ci wet ga mu dem fa di raxas ay loxoom ba mu raxasee loxoom ba noppi nag mu daal di xalaat ni dakk moom pom bii mu lekkat nekkul loo xam ne moo ko moom nekkul alalam mu daal di rëccu sàggante googu nga xam ne def na ko te mooy lekk pom boo xam ne moomu ko mu daal di dogu ni fii ma nekk li du ma fi jóge mukk lu may ni borom tool bi daf ma fekk fii ba ma jéggalu ko mu baal ma mu soog a dellu ba mu fa toog fa ab diir borom tool ba daal di dikk ba mu dikkee mu gis ko mu daal ni ko waa yow ana lan may sabab sa toogaay bi fii ana lu tax nga nekk fii mu ne ko man ne damaa romb fii aw xiif xamuma rey may naa jëfandiku ki pom yi ba may lekkee genn wàllu gi nag ba noppi sama xel dem ci ni dakk man lii ma doon lekk nekk sama alal moom ma ko may naa toog fi ba borom tool bi dikk ma jéggalu ko ndax mu baal ma borom tool bi ne ko mukk du ma la baal bi laa yawmi diin ëllëg yawmal qiyaam dañ ko layoo ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala Saabit ibnu Nu'maan am jaaxle lool am na ko metti lool mu daal di rëccu mu daal ni ko léegi jën jëf nga may sant ma defal la ko ngir nga ma jéggal mu ne ko déedéet du ma la jéggal mukk yow ma xam daan ko layoo sama kanam sama borom mu daal di borom kër gi daal di fatu duggaat ci biir këram Saabit ibnu Nu'maan nekk foofa di jooy ak di xalaat boromam lii ana lan moo ko ci mën a fekk ba julli tàkkusaan ba waxu tàkkusaan borom kër gi daal di génn bi mu génnaatee gisaal ko mu toog foofa di jooy mu daal ni ko Saabit ibnu Nu'maan ni ko léegi damay toog fii di la liggéeyal bu ilaa yawmi diin ba keroog may faatu rek ngir nga jéggal ma ba nga xamante si ni waa ji dégg na loolu nag mooy borom tool bi ma xam ne kii kat ko ragal yàlla mu daal ni ko mën naa la jéggal waaye nag ci sart nga takk sama doom daal di ko nag man ne sama doom dafa am ay sikk yoo xam ne dafa nekk ci moom ndax sama doom du jigéen du dégg du gis mënta wax daal lu Saabit ibnu Nu'maan am lu ko jaaxal lool naka lay takkee wala naka lay dëkkee soxna soo xam ne dafa am melokaan yooyu yëpp ba yàgg mu xalaat ni takk soxna si nga xam ne dafa am melokaan yi day moo gën a woyof ci man fuuf ma deewaale ak bakkaat bi sama borom subhanahu wa taala di ma ci mbugal ba tabal ma ci biir sawar ay sax di lekk wala ay jaan di lekk sama ay butit takk soxna si ak melokaanam yi moo gën a yomb ci man ba mu xalaatee loolu daal dem ci borom tool bi ne ko léegi nangu naa takk sa doom jooji borom tool bi ne ko waaw léegi da ngay dem ba alxames ji ñuy jëm incha allah boo ñëwee nu fasal la ko waaye nag lépp loo xam ne war na ci ay can
man maa ko warlu maa koy def incha allah. Saabit ibnu Nu'maan daal di dellu ba alxames jotee mu daal di ñëw. ba mu ñëwee maa di fëgg bunt bi ba mu fëggee borom tool bi ubbil ko maa di ko ne dalal ak jàmm fasal na la soxna si daal di ko ñaanal suñu borom yal na yàlla barkeel seen diggante. daal di ne ko nag da ngay toog fii ba ma ne la bismillah rek nga daal di dugg. Saabit ibnu Nu'maan daal di toog foofu di xalaat ci melokaan yi nga xam ni borom kër gi wax na ko ak ni ko soxna si noonu la mel te mooy du dégg du gis mënta wax ku luula. ba yàgg mu ne waa laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim maa ngi ñaan sama borom mu jéggal ma ta fay ma. borom kër bi ne ko Saabit ibnu Nu'maan bismillah mën ngaa dugg. ba mu duggee daa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah daal di nuyoo daal di gis soxna si doon ko rafet ko taaru sikk yam ko doon wax yëpp ndeke nekk ci moom. mu ngi xool soxna si mel ni ku jàkkaarloo kenn ci xuurul ayni ngir ak taaruwam ak rafetaayam. borom kër gi daal di ko jébbal ñu daal di toog daal di waxtaan. Saabit ibnu Nu'maan ni ko waa yow lan moo tax sa baay ni ma yow kat doo dégg doo gis te mënoo wax. mu ne ko waaw sama baay de fenul ku wax dëgg la ndax man duma dégg mënumaa wax ndax man mënumaa wax ndax duma wax lenn lu xaraam duma wax ak kenn koo xam ne nit daganu ma duma fen duma jëw duma dégg tamit duma déglu lenn lu xaraam duma déglu jëw duma déglu rambaaj duma xool lenn lu xaraam it ku gumbala tamit duma xool lenn lu xaraam duma xoolante kenn koo xam itam suñu borom daganul sama diggante ak moom. yàlla daal di barkee seen diggante gannaaw bañ amee at nag yaa di am ab doom joojee mooy Abu Hanifa an-Nu'maan di borom mazhab bu mag boobee ñëpp xam ko. moo tax suñu borom wax ci alquran ni man amila salihan min dhakarin aw unsa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. suñu borom wax ni képp koo xam ni moo xam muy góor moo xam muy jigéen jëf na jëf ju baax rek suñu borom dana ko dundal dund gu teey te ëllëg yow mi xam yàlla dana ko teewal gën ngaa rafeti am fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci jamono jii nii tembe ndongo daara yi sonn nañ lool feebar bii am ci réew mi tax na ñoom ndongo daara yi sonn nañ ci jamono yi ngir am lu ñu dundee. ci loolu nag ñun waa Guelongal TV ñu jug ànd ko ak kuréel bii di ànd jàppale ndongo daara yi te Serigne Khadim Mbacke Basma la jiite ko. ci loolee nag ñun waa Guelongal TV ñuy sàkku mboolem ku ñuy teewlu ñu soxla nombre bu toll ci 200 personnes kenn ku nekk ci ñoom joxe 1000 francs ba lu waay man bu ko defee loolu dana toll ci 200 000 francs CFA ngir ñu mën koo jëndee mboolem loo xam ni ndongo daara yi danañ ko yittewoo ci jamono jii nii tembe ngir mën cee dund. képp ku ci bëgg a barkeelu nag mën nga ko yónnee ci numéro Orange Money bii di accès ci écran bi. Guelongal TV